gaawal nga wax li ngay wax nit ñi dañoo am ñeneen ñu ñu dox yu nekk. Man dama ko xaar sax nga may libéré parce que man dama duusa détenu. Dama xamul dialogue bi lan mooy sujet bi lan moo waral dialogue bi. Ndax defe naa ne problème bu am si yow mi la jóge kon mënoo causé say problème ba pare bëgg fay indi dialogue on te dit la vérité ñun amuñu jot na. Effectivement. Man dialogue ba man wootewuma dialogue man fair play yuma man defuma leen ndax dialogue bi xam nga lu tax daa am lu ko jiitu. Titre foncier kër gi moo jiitu dialogue ko. Tampon bi tampon chef de quartier bi moo jiitu dialogue ko. Bu nu génnee yooyu nag ba pare soo ko dialogue ko dialogue daa am lu ko mundu de doo jóg rek dem directement ci dialogue mu tane dialogue. Bon li ma fi jotagum dégg te ma woote Diallo kenn ku ne commencé wax way wu jub te daanoogul ñu bëgg a xam fan la way wi daanoo te ki war a way wayu wayul nan lañuy nan la mbir yi di leeree nan lan war a mën a bëggee jàmm mais naka la jàmm de amee ak situation bi kenn ku ne jël sa kanam fas ko man wootoo ma pour ñu guer wootoo ma pour ñu xuloo ñun yéen ñaar ñoo bokk nday ak baay yow sama jabar nga yéen ñaar samay doom ngeen yow sama jabar nga mais lii ana kan moo ñu rax ñun bu ñu amlante wul jàmm biir kan la ñuy amal jàmm ku bàyyi say mbokk nag ànd ak mbokki jàmm ku bàyyi say mbokk ànd ak mbokki jàmm lii tax ma woote jëla bidul dara ñu waxtaan xel yi dellusiwaat ñu àndaat famille bi dox xam ne bokk na lu ñu mënta séddoo ñoo bokk dret ñii xam kan mooy seen baay ak lu mu représenté li ma gën a intéressé nag laa bëgg a wax entre ñooñoo ak Ritaar bis ni ki tey bëgg naa ngeen juboo mel ni mburoog soow. Sama diggante Ritaar mii. Waaw. Fas yéen wu maa jibo. Waaw dëgg. Waaw waaw waaw. Dëgg soog a am base nag. Man jàmm laay woote. Bu ñu dara yow sama mag nga. Yow waay yàlla ay man xanaa. Su may marché xanaa Ndeye Ndiaye laay marché. Mu xam te sama. Si dialogue la ne ta ku ne da ngay yëkkat sa loxo ba ne ko waaw mais dama bëgg ku wax ba pare ci dialogue bi dafa am organisation ku wax ba pare sa borom ndax nga may ko papa dialogue da ngay waxal may waxal sa gémin googu sama tour bu mu ci gënnaa sa lett yi ngay mel ni fecc katu balay wax naa lu leer maa la jur léegi li ma bëgg mooy fii big nga ngi nii kay baa ngi nii ne kenn ku ne bind signé fekk si ma d' accord ni dialogue bi yéen ñëpp d' accord nañu. waaye kii foo ko ne ci nguur gi la. maa ngi taal de. yow da ngaa ñabaate trap sax. yow daal nga ngi la ngir te la neex da nga di dëj ba nga fi nii. ba nga dajale nu nii. jeexal bi ci génnee noonu. su nekkee. mais c' est pas vrai. dama leen laaj ndax da ngeen di signé wala signé wu. sax bandit dañ ko doon laam-laamee naan dëgg la du dëgg. mais xam nañ ni yow bandit bu mag nga. yow wuyu nga. yow sa rabay bandit. yow kenn xamul ay tey sa gémé. teewal sama gémé. yow sa gémé. teewal sama gémé. teewal sa gémé. boy teewal sa gémé. teewal sa gémé. boy teewal sa gémé. boy di kenn doon ruuf. xoolal courant bi dinaa ko coupé ba ngeen mën a. kay dinaa ko coupé da ngay jaar sama kaw. nga ko coupé laaw. c' est bon. man bañuma ci dara laa lay wax. alors. ko coupé. alors. sama kaw ngay jaar. kon léegi wax ci leer na. mooy léegi da ngeen a dëkk ci kër gi. waaw yow ne du ngeen fay. waaw léegi li ngeen di carte xam naa ko. pour ñu laal leen blessé leen problème am. ngeen yóbbu ñu ci yoon. mënoo la leen blessé kenn. léegi nag. bàyyi rek. du réew mi am na yoon. bàyyi rek waaw damay laaj ndax du réew mi am na yoon. am na yoon. am na yoon. am na yoon. di ngeen jot kayit UC dina ñëw. ngeen noqu kër gi ci biti génn yéen ñaar. waaw ak ñaaw. waaw loolu wax benn wàllu la ko defee. dafa xamati waaye gis nga may sax. kii boy. maa laa def. bu ko doon. bàyyi rek. kenn du ma romb fii di la doon. bàyyi léegi dañuy dooraate. damay raaye mu naamee dooraate. lu fi am yow la. yow lu fi am yow la. yow violation du domicile nga def nii. te xamuloo loolu. lu ci jaar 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 yow mi yaa gën a rëy ràmmiñ. génnal kër gi balaa fee dara xew. na dara xew. sama yaram mi ngi ñëw. na dara xew yow bandi nga yow. waa d' accord yow yaa njëkk a génn yow bandi. waaw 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 ok ok. léegi nag li ngeen di bañ dina am. courant bi man su ko daan coupé wul man maay dugg. doo ko coupé. man dinaa coupé courant bi. taxawal. dëkk bi am na yoon. bàyyi ko. buñ fàttali kii semaine bi passé ci la bénéfice woon Fall fii. waaw moo ciy teg. boo demee nii mun sa sa koor mu mën fee yàgg. waaw léegi. waaw man ak Fall duñu benn man au moins def naa armature. jigéen benn bàyyi ma Ndiaye. Ndiaye jaay rek Ndiaye. jàppale ma rek Ndiaye.
xam nga ni ngeen xamal xam di ngeen xam mané di ngeen ko na ko dam deglu waw di ngeen xam ni dekk bi amna yoon waw ma ngi dem waw kee dina len fu fek yeen ñaan ñep di ngeen nopp sama kër yi yow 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 ya gën ci bini yow nga bi la la nek expliquer mon ala kaabi yep ni mu demé sama kiwu papa bi ñaarelam xoma ñaarelam la xawma la nam la moy fen kat bi rek kima la daan waxam xalé bu jigen bob la bëgg nga dégager ko xam nga xaaliss lay jaay xam nga dafa jël sama papa fim tolli tok ci kawam diko naxé xaaliss diko naxé kër diko naxé auto diko naxé ay affaire té deureum yor ko yaasa bi du ci soplé est ce xam nga ni suma la né dina ko régler rek dina ko régler man xam na dina ko ding ko régler motama wolu ci nday daño yak ok ma bizi nak torop awma ben temps mais yow boma soxlawé damay baye lepp luma japp ñew ndax ko andal depuis ba ngay xalé yag na lol dafa yak motax nak fi tolli am luma bëgg sam papa la bëgg récupérer mako ne ko ci nga yor nga ko mën nga ko yow mubo woko dang ko yor pire mu nek sa posette bi namo dara xalé carte gam nga xalé 3V vote villa voiture visa yana mo dara xam nga kiko yorul ba fet mo wara meuna ñew intégrer waaw ma sama man mi nga xamne nam ma dara suba suma xey ma nga yegg ci avion yi di wacc kon suma la ne damay récupérer sa papa tek ko ci sama diggu loxo bi diko dorojo morojo buma la ko waxe rek gem ko bul dorojo morojo sama babu mom bëgguma ci ay dorojo morojo wuñ na dañuy waxtaan rek xam di sama babu dafa faible deglul rek bu ci indi ay dorojo morojo dima ko rayal mais nday nak ya wote lol de da xam nga nak bo bëgge pa bi ma récupérer ko dang may baye ma def sama stratégie wa buma ko rayal man ma la ko ñaan ci xol ci sama yaay no bo déggé mané dorojo morojo moy xam nga pour ma récupérer ko fokk ma def ay affaire wa wa comprendre nga parce que sa papa ji ma gis ni lu ndaw tu luxewul batam de nday kuddu bu ndaw du ko yëngal cium sama xarit bi mala wul motax ba nga wowe kuddu mana deugal ma kër gi ba mu mok rumba motax ba nga wowe kuddu mana ma def jaakar jaakari wacc ci fas yene nak def li ma sant cium parce que nak sama doomu nday nga te man nday man dama bëggul dara lu la metti yow lu la metti daf may metti gis nga nak djeg bu nekké ci biir kër gi di fi daako bëgg tok ci seen xefu paray man duma ko nangu bu ko nangu may ñew seppi ko ni ñi seppé bu so xol pousse bi bu wadon ci biir geej sax na ko djex ba gis ko waye ma la ne ko seppet sandi ko ci biti bu ko waxé gëm man na sam ba xamal luma bëgg ci mom damal mako bayiko ak tabaxam dedet ni la sox non day blessé day blessé non na jaba do sa ngi ko dam bayima outi ji ay dunku dunku sama nday bayima outi ji ñom coton kham ya habibi ya muhammad ya tahmi sakinyom yewero ngamel yek si wadna gor gor ko ci jele zero hi yewero kor gi yek si wadna lo def ben fulo ko fuko yow nang wor gor gor no wor jamu yalla rekor yewero kor de ben wer Ramadan Mubarakai